salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 Abdou Diallo dina wuute match bi nga xamante ne Sénégal a ngi koy waajal muy jogante yi ñu war a joué fileeg ñetti fan wala ñeenti fan képp ci kanam moom nag dañu ko daal di testé positif bokkul ci match bi nga xamante ne Paris Saint-Germain ñu ngi koy joué ci weekend bi te dina wuute li nga xamante ne mooy yeneen jogante yii di ñëw ci suñu kanam voilà dañu ko testé positif daal ci wàllum corona bile loolu moo waral ba kon Abdou Diallo dina wuutee match bi ñu gis ne nag dina ubbi yeneen i buntu ku ci mel ni Pape Abou Cissé mi nga xamante ni yàgg nañu ko convoqué te gëj na am li nga xamante ne mooy chance ngir départ ci jogante yi wala boog ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Seck ak yeneen i ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci équipe bi xëy na dina leen ubbil yeneen i buntu kii di Kalidou Koulibaly sax amaat chance ngir delluwaat ci poste bi nga xamante ne fa lañ ko xamee woon muy ci côté gauche bi su ko defee ñu xool ana kan la ci àndal ci wàllu googule. Sadio Mané moom daal dinañuy seetlu ne kat saison bi ni mu ko tàmbalee dafa am solo lool xam ngeen ne saison bi day door a tàmbali képp waaye 14 bi tànku Sadio Mané mu ngi ci biir Sadio Mané daal dinay dugal lu toll ci fukki bal am lu toll ci ñeent passe décisif ci li nga xamante ne mooy jongante yi mu joué gum ba saison bi tàmbali ak léegi. Liverpool sax joué gul ci li nga xamante ne mooy weekend bi ni ki suba ci dimanche ji lay football waaye daal ak lu mën a xew ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom amagum na lu toll fukki bal ak ñeent ci tànkam maanaam ñeent passe décisif ak fukki bi yi nga xamante ne daal dina koy marqué. kii di Lamine Sané nekk ancien capitaine bu équipe nationale bu Sénégal nekkoon tam capitaine foofu la ci Bordeaux moom Lamine Sané mi dafa daal di dégg maam fekk ji ñii di waa Canal maanaam daal dinay dem jamono yi day liggéey foofu nga xamante ne mooy ci Canal Plus Sport d'Afrique moom nag bu ñu sukkas na ko ci kayiti xibaar moom Lamine Sané day nekk li nga xamante ne mooy consultant boog ci équipe boobu nga xamante ni mooy équipe bu Canal Plus voilà ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax 11 d'Europe moom jamono yi moom Lamine Sané nekk ancien international sénégalais foofu lay wane li nga xamante ne mooy xam-xamam ci wàllum football ci Canal Plus Sport Afrique. FC Barcelone gannaaw xibaar bu neex bi ñu am ci ne kii di Xavi Hernandez mooy ñëw nekk ci seen entraîneur xibaar bu naqari daal dina ciy topp ki nga xamante ne mooy Ansu Fati daal dinay gaañu Ansu Fati am na blessure bi nga xamante ne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dina ko jël lum néew maanaam benn weer lu mu gën a néew mën na koy ëpp sax moom kii di Ansu Fati gaañu bi nga xamante ne daal dina koy am tey jii ci match bi doxoon diggante Barcelone ak Celta Vigo voilà mu nekkoon sax match boo xamante ni match bu doyoon waar la ci ñi nga xamante ne di FC Barcelone gannaaw bi ñu jiitoo ñii di waa dégg nga maam Celta Vigo waaye ñu daal di leen remonté dab leen ci li nga xamante ne mooy minute yu mujj yi ki nga xamante ne mooy Ansu Fati sax moom daal di marqué benn bal ci li nga xamante ne mooy jongante yooyu waaye bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi moom ay mbiram dina dakkandi ba ca kanam ndax kat dafa am daal di am li nga xamante ne mooy gaañu ñu seetlu nag ki nga xamante ne mooy Ansu Fati nekkoon koo xamante ne defoon na dégg nga maam départ bu am solo ci li nga xamante ne mooy saison bi gannaaw bi mu jógee ci blessure am bu njëkk bi Ansu Fati li mu joué gum ci ay match xam ngeen ne bariwul juróom-ñetti match la joué gum gannaaw bi mu jógee ci li nga xamante ne mooy gaañu boobu nga xamante ne jëloon na ko ay weer yu sakkan gannaaw bi mu dellu see nag joué lu toll ci juróom-ñetti match waaye mu am ci li nga xamante ne mooy 4 titularisation maanaam ñeenti yoon dong wala dal di door li nga xamante ne mooy jongante yi waaye marqué 4 bi Ansu Fati marqué na ci li nga xamante ne mooy La Liga marqué na ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions Ansu Fati marqué na à domicile marqué na tam à l'extérieur voilà donte ne match yi mu joué bariwul waaye mu ngi doon wane boppam bu baax a baax kon jamono yi mbir moom dina dakkandi ba ca kanam ndax dal danay am gaañu bi nga xamante ne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar comme ni ñu leen ko waxee mën na dem ay weer waaye daal lu ca gën a néew moom benn weer mën na ko jël moom ki nga xamante ne mooy Ansu Fati. ki nga xamante ni nag mooy Luc de Jong bi nga xamante ni moom ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman moo ko fa dal di woon indi jëlee ko foofu nga xamante ne mooy FC Séville moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne Barcelone ñu ngi defi pexe ngir tàqale ko ak moom ndax jàpp nañu ne daal kii di Luc de Jong mile mois de janvier bii nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam nga xamante ne ci la transfert di ubbiwaat jàpp nañu ne du fa bàyyi ki nga xamante ne mooy Luc de Jong ndax bokkul benn yoon ci palaawu FC Barcelone ci lii ñëw ca kanam voilà ñu ngi defi pexe ngir tàqale ko ak moom ndax kat jamono yi seetlu nañu ne daal kii di Luc de Jong nekkul joueur boo xamante ne daal moom la ñu soxla bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar Barcelone jamono yi ñu ngi dox ci indi ki nga xamante ne mooy Cédric Bakambu bi nga xamante ne moom ancien joueur Villarreal la moom mu nekk attaquant boo xamante ne mu ngi woon fële ci Chine mu nekk joueur boo xam ne sax ku xam La Liga bi la ndax defoon na fa ay jaloore avant mu fay jógee Barcelone moom la ñu bëgg a signé indi ko foofu la ci mois de janvier bi la bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi balaa boobu sax dina fekk contrat ak club ba mu nekk ci jamono yi dal di jeex tàkk su ko defee Barcelone moom li ñuy def rek moo dal di koy sign free transfer maanaam day ñëw gratuitement duñ ci fay dërëm su ko defee kii di Bakambu dina dal di des foofu nga xamante mooy ci FC Barcelone bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kon transfert boobu la ñii di Barça ñu ngi ciy dox donte ne mercato bi ubbeegul waaye jàpp nañu ne daal balaa mercato bi di ubbi dinañu am déggoo amaan na seen diggante ak joueur bi la daal di ko indi foofu la ci FC Barcelone.
Chelsea Football Club ki nga xamante ni mooy kii di Antonio Rudiger moom nag kii di xibaar daal dinañu fesal ne jamono yi Real Madrid ñoom bëgg nañu ko te pare nañoo fay li nga xamante ne mooy 12 millions d'euros yi muy laaj Chelsea Football Club. xam nga Antonio Rudiger digganteem ak Chelsea déggoo amagul ci seen diggante ngir war a mën a yokk li nga xamante ne mooy contrat bi te moom saison bii nii su jeexee daal bu ko neexee day takk ay bagaasam dem fu ko neex bu dee prolongation amul ci diggante bi ndax jamono yi déggoo amagul. jamono yi waxoon nañu leen ne Paris Saint-Germain bëgg nañu ko Real Madrid nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom pare nañoo fay 12 millions d'euros chaque année loolu mooy li nga xamante ne moom la Antonio Rudiger di laaj Chelsea Football Club bu dee ñoom mënuñu ko Real Madrid dinañu ko def su ko defee moom dina dal di signé foofu nga xamante ne mooy ci Real Madrid voilà kon nag bëri na yeneen i club yoo xamante ni sax bëgg nañu ko moom kii di Antonio Rudiger waaye daal Real Madrid moom 12 millions d'euros yi muy laaj pare nañu koo teg ci taabal ji. ki nga xamante ni nag mooy kii di Alexandre Isak moom nekk attaquant bu Real Sociedad moom nekk joueur boo xamante ni moom waa Suède la di footballé foofu la ci Espagne moom nag jamono yi Arsenal ñoo ko bëgg Arsenal bëgg nañu signé ki nga xamante ni mooy Alexandre Isak bii nga xamante ni moom attaquant bu xarañ la bu mën a football te mën a dugal di defi jaloore yu am solo jamono yi sax foofu la ci championnat bu Espagne jamono yi Arsenal ñoo ko bëgg a signé te moom Alexandre Isak si jëmmi boppam bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dal dinay xam ne daal moom bëgg-bëggam yëpp mooy jouer ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi kon moom bëgg na jouer foofu la ci Angleterre te Arsenal bëgg nañu ko kon mbir moomu amaan na dina nekk loo xam ne mën na jàppandi bokk ci côté Arsenal voilà Alexandre Isak Arsenal ñoo ko bëgg a signé ci mois de janvier bi la bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Paul Pogba nag moom kayiti xibaar dañoo daal di fësal ne moom ndekete moom joueur bu am fayda la ndax kat jamono yi ba léegi ñuy waxee ak yéen extendagul li nga xamante ne mooy contrat maanaam yokkagul ko ak Manchester United ndax kat jàpp nañu ne ci atum 2019 maanaam ñaari at ci ginnaaw kii di Paul Pogba moom dal dina woon xamal Manchester United ci ne moom dafa pare na ngir prolonger li nga xamante ne mooy contrat am des foofu la maanaam yokku li nga xamante ne mooy yeneen i at ci contrat bi waaye daal bi ma ko waxee ñii di Manchester United ñoom xoroma lañu ko sax ñoom pare wuñu woon benn yoon ngir jox ko li nga xamante ne mooy contrat bu yees jamono yi nag dem nañu ba nga xamante ne fi mu ne nii maanaam kii di Paul Pogba contrat am daanaka jeex na benn at wala boog saison bi moo ci des Manchester bëgg nañu kii di Paul Pogba daal di yokku li nga xamante ne mooy contrat am waaye Pogba moom itam xoromalu leen voilà kon li ñuy wax what goes around comes around moo daal ki nga xamante ne mooy Pogba ak Manchester United ndax kat moom bi mu ko bëggee bi mu bëggee yokku li nga xamante ne mooy contrat am Man United dañoo bañoon wala boog xoromaluñu ko woon jamono yi nag Manchester bëgg nañu ko moom itam mu dal di leen dumoo yi li mu paree mooy contrat bi su jeexee mu dal di takk ay bagaasam dem fu ko neex moom kii di Paul Pogba. ki nga xamante ni nag mooy kii di Samba Diallo bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi leen di xamal ne moom mu ngi defi jaloore foofu la ca Dynamo Kiev ca Ukraine gannaaw bi mu fa demee nga xamante ni yàggul dara dal dina marqué li nga xamante ne mooy 12e biam de la saison maanaam fukki bal ak ñaar daal dina koy marqué moom kii di Samba Diallo tey ji la daal di marqué li nga xamante ne mooy 12e bii boobu voilà ci match bi nga xamante ne Dynamo Kiev amoon nañu ko waaye U18 bi ci championnat U18 ci la nekk di footballé ci jamono yi moom kii di Samba Diallo dal di marqué li fukkeele balam ak ñaar te kat bi mu fa demee ak léegi yàggul weer yu néew rek la fa defagum moom ki nga xamante ne mooy jeune sénégalais bile